njaalooy jigéen ju am jëkkër moo gën a garaaw góor jigéen. mun daal je suis peur daal. ma wax la benn wax. njaalooy jigéen ju am jëkkër moo gën a garaaw góor jigéen. kon lan moo tax. moo ko gën a garaaw ndax boobu yàlla daf koy tere rey. d'accord ndaw sax dañ koy rey bu dee góor ga dañ koy rey. bi ma juddoo ba tey dégguma fenn fuñ ne diw dafa njaaloo suuluñu ko ci armère tel te pourtant damay dégg ñu ne diw bu ñu xamee ni borom ñaari tur la benn armère du ko nangoo jël loolu lan nga ci mën a. waaw est-ce que mos ngaa dégg ne Màkka am na ku fa dee ñoo xam ne góor jigéen la te suuluñ ko ci armée li Màkka yi est-ce que loolu mos koo dégg. comme c'est une invention purement sénégalaise. ah bon loolu fii rek la am. ah bon néew li war ci moom mooy suul ko. ak ku mën a ndax boo ko suulul mu rey mu lor nit ñi ñàkk gaa suul moo gën a garaaw suul ga ndax feebar bu mu am muus ma dana fa ñëw lekk ci indi ko sa kër nga jot. mais yàlla da ko condamné docteur parce que tey jii. donte alxuraan. déet kon da nga jàng alxuraan. déedéet dama lay laaj parce que dama laa dégg léegi nga ne maanaam jàngoo fenn fuñ ne nit ki boo xamee ni borom ñaari tur la bu la nuyoo dañ ko war a bañ mais ci l'islam ci li ñu xam ñun l'islam muy christianisme dañoo maanaam ànduñu benn yoon ci li nga xam te moom mooy borom ñaari tur yi ba ci xeetu yonent yàlla luut. da ngaa waxee ci kaw nag. ba mu nopp dégg nga bu baax maanaam ba ci. noppi mag du neex da ngay yokk. d'accord kon xaaral ma yokk kàddu bi. waaw ba ci xeetu yonent yàlla luut yàlla gis nañ ni mu def seen xeet maanaam dëpp suuf bi ndax rek bañ li nga xamante ni moom mooy borom ñaari tur yi kon tey jii nit ki nga xamante ni xam na ni nit kii borom ñaari tur la je pense que l'islam may na la kat nga bañ a sekk ak moom lenn loo xamante ni mooy indi sax ay nuyoo. ñun suñu yonent ñun tuddul yonent yàlla Luut yonent yàlla Muhammad. xam nañ loolu. mais tudd na ko ci alquran defal ndànk rek ñun ci woo ko rek lañ tudd. ok ci shariatu Muhammad lañ nekk même Isa lu mu nekk yonent bi yàlla ñun nekkuñ ci àtteem nekkuñ ci àtte Moussa nekkuñ ci àtte Ibrahima ci àtte Muhammad lañ nekk. ci àtte Muhammad lim teg xam nañ ko nga defa ne jigéen ji nga xam ne dafa ubbeeku jël dugal ku ko neex ci du ma wax kàmbam boobu mais xëy na lan kaasam boobu moo en tout cas daal luñ ko war a méngaleel kaas en tout cas lu tooy la foofu comme fa dugal te fekk foofa dugg dee la ak ki nga xam ne moom dafa ci ki ko jëlee ci góor ak ki ko jëlee ci jigéen est-ce que feebar bi c'est différent c'est la même maladie le VIH est-ce qu'il existe un VIH féminin et un autre masculin la réponse est non toute transmission du VIH volontaire est un crime et même un crime contre l'humanité waaw loolu féete na bor soxna si mais bu ñu buggee ne yow waaw jigéen ji yor jëkkëram di njaaloo jàpp na ne moom góor jigéen bi njaaloo moom moo gën góor jigéen ba ak a fen ñoo bokk àtte moo gën a bon àtte sax ndax yonent bi nee na kooka dafay duggal ci biiru jàmbur mu dugal fa doomi jàmbur donnaloo ko alali jàmbur jox ko santu jàmbur jox ko bàyyi jàmbur kooka kenn da koo gën a bon jigéen ju njaaloo bu mënta wax ne jigéen ju am jëkkër di njaaloo mënta wax ne moo gën góor jigéen ki tuddee góor géeg ki tuddee bëy weeg xaw ma sax ndax kuy tuddee ganaar am na am déet yooyu du ñàkk. mais est-ce que l'islam am na lu mu wax ci suulin ba maanaam koo xam ne loolu la nan lañ ko war a doxalee loolu laa koy laaj. may nga ma sa occasion barki démb sama jarbaat boobu ndeysaan maam Maxtaar gi barki démb maa ngi ko doon oo ma ne ko dégg naa ngay wax ci mbir yi ñuy wax jamono yi Pape Diallo et consort ma ne ko loolu pour nga wax ci am na ñeenti yëf yoo xam ne war nga koo xam te xam naa ne xamuloo ko benn bi mooy nga xam ne buñ dindi woon 18 millions de Sénégalais lii des ci jullit ñi te Sénégalais yi bokkuñ ci 2 milliards la 2 milliards yooyu yëpp am nañ seeni góor jigéen ak seeni jigéen góor ak seeni bëgg jëflante ak ku dee ba noppi ak bëgg a jëflante ak i mala comme ay bëy ak i xar ak i muus ak yeneen
donc yooyu yëpp bu amee ñëpp am ko ñun ñuy mbel-mbeli loolu ça veut dire xanaa ñeneen 2 milliards yi duñ jullit donc xamal réew mu ci ne lan mooy position par rapport ak loolu y compris Makka ak Medina dama joxe benn exemple xam nga réew mi nga xam ne moo ëpp góor jigéen ci kaw suuf ci réewu jullit yi xam ngeen ban la moo ko waxee seen xel du ko daj Afghanistan comme c'est des barbus les mots là mais ku mu neex fa nga toog rek toogal nga def homosexualité en Afghanistan ñi nga borom si kim yooyu nga gis imaam yi ñoom ñëpp ku ci ne da ngay am ñaari jabar ñetteel ba di benn xale lu góor boo xam ne entre 10 et 15 ans la te xanaa ñun mënuñoo gën a nekk musulman que Afghanistan loolu mooy c'est l'actualité boo demee ci histoire ku nekk lii li ma lay wax ku ne mën nga ci accéder ku ne jël sa téléphone nga bind l'histoire de l'homosexualité en islam ci jamono les abbassides diire nañ ñeenti téeméeri at amoon na xalif yoo xam ne ñooy xalifi jullit yëpp amirul muminin day am ñii dañuy am ñaari arem bu góor ñi ak arem bu jigéen ñi am na ñoo xam ne benn arem rek lañu am mooy bu jigéen ñi mais am na ñoo xam ne benn arem rek lañu am muy góor ñi loolu c'est l'histoire da nga xam ne am na ba noppi kenn mënu koo sos am na ba noppi ku ko bëgg mi ngi fi ku ko bañ mi ngi fi. kon docteur vague arrestation yi nga xamante ni gis nañ ko fii Sénégal fan yi ñu teg vague arrestation yi nga xamante ni gis nañ ko Sénégal fan yi ñu teg teg loxo ay doomu aadama yu bëri rawatina sax ay nit yu siiw kon bu ma la dégg bu baax mbir mi nekkul lu la bett. loolu du affaire góor jigéen. affaire boobu ki nga xam ne dafa jël waa yàllaam transformé ko mitraillette di ci fetal nit ñi ñuy daanu di dee. comme ku jëloon otoom tey di mbëkk nit ñi ci mbedd mi. bul ko yóbbu ci wàllante feebar rey nit. ok yow sa loolu nga yore koo ko pikiir rek rey nga ko. léegi moom compte à rebours commencé na ci moom kañ lay dee fekk fukki at fekk juróom-ñeenti at fekk ñaar fukki at mais feebar na feebar boo xam ne dootul wér deyaale la ko wala di wax feebaru deyaale. feebar boo xam ne doo tàggu moom ba xëy dee. te bi ci gën a gaaw la bokk dana rey ci juróom-benn weer na rey ci ñaari weer na rey ci ñaari at parce que góor jigéen ci xeeti njaaloo la bokk mais ki ñëw di ko def mbaam mi walla fas yi walla bëy yi walla xar yi ñoo bokk àtte ki ñëw ba fi jeeg yi dem ci jéegu bëy yaa ki ko def ci jéegi leneen yéen a yem njaaloo yëpp araam benn njaaloo daganul benn njaaloo itam gënul morom moom wala mu gën koo mbon mbon lépp benn kàmb la ku ca dugg rek ci mbon nga bokk ak koo mën a doon ak lu mën a demee bu dee am na keneen koo xam ne xam na ci alquran fu yàlla waxee ne góor jigéen buñ ko jox loxo wala buñ ko fay nuyoo wala buñ bokk ak moom liggéey wala buñ bokk ak moom lekk wala buñ bokk ak moom dëkk waaye na ma ko wax man waxuma ne amul de dama ne jànguma ko jànguma ko waaw jànguma ko waxuma ne amul mais jànguma ko waxuma ne jàng naa lépp jànguma lépp am na lu ma raw am na lu ma xamul waaye dama ne ku ko xam dimbali ma ci mais jàng nga ne yàlla araamal na ko wala jàngoo loolu tamit waaye dama ne yàlla lim araamal daf ko boole ci lim araamal lépp seddu ko loxo amul tax benn laay ci alxuraan booy wax ci góor jigéen lu mooy laaye bii nett li la xewoon ay junne at avant yoon ci yàlla moom waaye boo jàppee ne ki koy def ak góor moo gën a bon ki ko def ak bëy wala ki ko def ak jabari jàmbur kon tu te trompes l'abject c'est tout l'abject li araam lépp araam parce que sinon lan lañ ciy déduire comme mbiru góor jigéen njaaloo la luñ bëgg mu weesu njaaloo ki def mbiri góor jigéen bu dee borom jabar la bu dee góor la di borom jabar dañ ko war a def ni ñuy defar dañ ko war a def ni ñuy def ku njaaloo tey borom jabar buy sànni xeer dañ koy sànni xeer buy dóor dañ koy dóor buy rey dañ koy rey ainsi de suite
ay yi nga xam ne saytaane mën na koo dugal ci dënn nit ñi def ko njaaloo ko dee ca la bokk njaaloo ak bàyyi ma ca la bokk njaaloo góor ca la bokk njaaloo jigéen ca la bokk mu jël njaaloo yëpp tuddee ko benn mais njaaloo yëpp benn njaaloo la. waa léegi kon docteur mais man li ma bëgg a wax mooy képp koo xam ne da ngay jël feebar bii rey di ko joxe moo xam ci kanam nga ko joxe wala ci gannaaw kooku yow reykatu nit la. au-delà de feebar bi. d'accord acte homosexuel bi nga xam ne dañ ko bëgg criminaliser. ma gën a leeral sama question. acte homosexuel bi nga xam ne dañ ko bëgg criminaliser. bu fekkee ni am nañu preuve yépp tangible dañ ko bëgg criminaliser parce que noonu la mën a demee bu fekkee ni dafa nar a am est-ce que loolu d'accord nga ci waaw wala déet. non c'est que man affaire bi du question d'opinion. pour man déedéet ci réew Sénégal déedéet affaire xalaat affaire lu yàlla wax. lu yàlla am na solo kam non lu yàlla wax affaire bi du. non Sénégal dafa am lu ñu bëgg a def en français en bon français ce n'est pas une question référendaire. C'est pas une question référendaire. La question c'est ce que Dieu a dit et ce que Dieu n'a pas dit. donc lu yàlla wax ci góor jigéen. waaw dama ne. li yàlla wax ci njaaloo góor jigéen ci yàlla wax ci njaaloo ak mbaam li yàlla wax ci njaaloo ak jabari jaamur yëpp benn àtte la. mais li yàlla wax yëpp bokk àtte. non li ñu wax li république wax. si on criminalise l'homosexualité en islam on doit aussi criminaliser l'adultère. On ne criminalise pas l'homosexualité en islam. L'adultère d'une femme mariée. Non, on mais c'est que da nga là on parle de l'homosexualité, on parle pas des autres. Parce qu'apparemment loolu xel mën na koo nangu. D'accord, mais c'est une sexualité aussi. waaw non d'accord mais non homosexualité la ñuy wax acte boo xam ne entre ñaari góor de sexe similaire en islam. non ba tey waxuma l'islam. amoon na fi ay kilifa yi góor jigéen yoo xam ne nëbbutuñ damay wax lii maa ngi nii toog am na ñu nekk ngeen ngi neew waaw mën nañoo téléphoné wax góor ga fa nekkoon kilifa góor jigéen ñi daf daan def gaab moom Senghor da daan yónnee délégation ak yeneen këri diine te at mu ne daf daan ganee mboolem kilifa yi diine yu mag jëm daje lool ci jooje jamono. ñam doon gane ji xam ne ñamoom la. non dafa bien sûr xam nañ ko kay. ah ba pare ñu nangu mu gane si de. ah te bu doon yow doo ko nangu. waaw moo tax moo laaj ngay def. kon nag yow waxal sa bopp ndax yow yaa ni ci dëgg ñooñu ne ci fen. déedéet kon nag mu ngoog. dama ne man dama lay laaj dama ne. xam nga ci l'islam lan la ñu wax ci joxanteeg loxo góor jigéen dama la koy laaj parce que xamuma. damay laaj l'islam man de wax dëgg jànguma. fenn fu wax ne jox loxo koo xam ne wax na ne góor jigéen la jànguma fu mu araame. xëy na yow jàng loo xam ne man jànguma ko. mais man de wax dëgg du ma fenal yàlla jànguma ko de waxuma nag ne amul waaye jànguma ko. jànguma ne nuyu ko dafa araam jànguma ne lekk ak moom dafa araam jànguma ne dëkk ak moom dafa araam jànguma ne bokk ak moom dafa araam la ma jàng daal mooy wa idaa bulitum fastatiru ku ñu nattu na nga nëbb frontière islam mooy buntu kër la ca biir kër naan sàngara la njaaloo la est-ce que da nga jàll aw bëy wala jabari jàmbur wala li ñu yàlla araamal yëpp loola bu ko nit ñi gisul kooku l'islam mënu caa wax dara dañ koo tënk moom l'islam dafay tënku xam na fi mu war a yem ak fi nga xam ne mënu faa jàll mais même boo jàppoon ne mbiru góor jigéen mooy crime bi gën a rëy ci crime yi mais ki rey juróom-ñaar fukki nit gannaaw bu mu leen rey ba pare continuer di am ay droit continuer di ko am wala amatul benn droit comme rey na 70 personnes damay laajte ki rey 70 personnes ak ki rey benn nit ak ki sàcc ak ki njaaloo ñoom ñëpp benn àtte lañ ci yàlla mooy ñu ci biir kàmb gi kenn rek lu fa mën a génn mooy yàlla te itam boo bëggee condamné ki nga xam ne tey góor jigéen la kon tëjal nga ko buntu tuub te buntu tuub tëjoogul